yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. ba tey ñoo ngi ak yéen ci Nafila yi te ñu toll ci guddik ñaar fukkeel ga ak ñett ku ca julli ñeenti rakka bu ci na Fatiha ak Izaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwallahu juróomi yoon dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal aw yiw ba bis ba dellusi ca at ma mu ko defee woon bu dellusi waatee moo tax mu ne ca bis ma ca at ma ca tegu te bu faatoo ci diggante bi dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad te dana dekki wàlla ak leer te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. assalaamu aleykum wa rahmatullah. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.